jaamu ma nag waaw jaamu ma nag waaw wa ma arsalna min qablika min rasulin illa yuha ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budu aywa jaamu yàlla baax na Abdoul Aziz jaamu yàlla du julli rek du woor du aj rek liggéey jaamu yàlla la doxu mbokk jaamu yàlla la boole que nit ñi nekk benn jaamu xam nga ñun ni ñu def nii moo tax l'islam du avancé monde l'islam bi yëpp l'islam moo ci gën dellu ginnaaw l'islam delluwul ginnaaw nag mais jullit yi ci gën dellu ginnaaw ndax pexe mu nekk gaañaa ngi koy def Abdoul Aziz bi fi sama Seydi Hadj Malick nekkee am na benn kuñ fi yebal pour mu ñëw di déglu Seydi Hadj Malick waaye mënut a am lu mu jëlee ci Seydi Hadj Malick ba faf toog ñooñe nag ba tey ñu ngi ci kër gi te nit ci kër gi lañu dañ fi nekk di jël di yóbbu ñu di leen fay loo fi tëral ñu génn ko yóbbu mën nañ cee cité ay nit ñu ngi ci biir kër gi di jël si di yóbbu lu ñu gis yóbbu dañuy ñëw waxtaan ak yow nga waxtaan ba nga ubbeeku wax leen loo xam ne moom nga naan bu ëllëgee nga fekk ñu dégg ko feneen moo tax danaa ci waxtaan mu ci biir Seydina Muhammad amoon na ko ñëpp sëñ Touba ñoom ñëpp kenn ku nekk amoon kenn ku nekk yebal nañu nit ci yow pour mu di la ñëw di jàng si Seydi Hadji Malick bu xëyee rek dem ci daara ji bu dem jàkk jotee mu dem jàkk bu dugg biir këram jotee mu dugg biir këram nekk ak njabootam ba ba fetati loolu yóbbu ci moom xoola rek Seydi Hadji Abdoul Aziz ni ko ñooñu taqee woon amoon na ci ay gaay moo ci ëppale moo ci ëppale te mënuñu ko yóbbu nag moo ci ëppale xoolal dama gis al majalla al arabi ngeen baal ñu xaq mënoon naa ko andi Pape Lamine Québec ñoom ñëpp ñu nga ci majalla al arabi suñu benn bàyyi fotowu na ca nii la def tànk bi ak tuba ji yam fii defoon nañ ni kenn fotowul nekk boobu montaru waa ji mi ngi koy jël Cheikh Al Hadji Abdoul Aziz ñëw nañu fekk ko Gueule Tapée boobu Maodo Touré fa nekk waa ji wax mu ne ko doo dugg boo dee dugg da ngay tekki li nga yor yëpp teg ko fa ñëw nu yokk moom waa ji nee na dégg na arab boo xam ne bi dégg ko sax ci naari Cheikh Al Hadji Abdoul Aziz rek la ko dégg waaye dañ ko fekk muy feebar di tudd yàlla loolu sax bind nañ ko majalla ba boo ci gisee maa ngi ci yor ñoo xam ne jigéen ñi nee nañu bu ñu feccul du ñu am lu ñu jox seen jëkkër yi ñu dundee moo tax sabar fu ñu fekk sabar rek fecc nañ ko génne ko moo tax ñu ne famille bépp démm ñu jigéen boo demee dañ ci gis socc muy socc waaw te majalla boobu maa ngi ko yor fii maa ngi ko yor fii te mën naa laa wax ki àndoon ak gaañ yi yóbbu leen ci mag ñi déedéet arab bi mu nga dëkk Kuwait fii la dëkk kilifa la woon sax faatu na léegi moom itam mu ngi dox Abdoul Aziz gis nga lépp luy yàq diine ñi koy def ci secret lañ koy def te du feeñ mukk dañuy dem ba feeñal ko rek bu feeñee rek ñu ne waaw lii lan la noppi te ñun lu ñu lal mu fe bu ñu bëggee jullit yi ànd ñu dox ko ñëpp yëg na ñu ngi dox pour ànd ñu tas ko waaye ñoom xoolal franc-maçon ni mu bare fi mu toll ci réew mi néew na nag ba ci doomu sëriñ si sax bari na ci doomu sëriñ si ak ilimaan yi jiite jàkka yi bari nañu franc-maçon abdoulaye billahi doomu sëriñ si bari na ci franc-maçon yi lool mën naa laa wan benn ma jàll bu yàgg boobu dañ ko interdit woon dugg Sénégal man mi maa ko dugal Sénégal waaw dama sol sama pantalon jean rek sol sama benn fii baax si fii élastique ko takk ko ba mu dugg ma ànd ak sama kii ñëw ku may gis dugal ko ci dëkk maa ngeeg moom ba tey waaye Maroc laa ko jënde woon ñi ca bokk ñi ci bare ngi ci loose yëpp laa xam loose yëpp a ngi ci ma jàll boobu sama daal wax na dëgg ku leen tudd ñu tëkku la Hadj Malick Sy Maodo sunu mag tëkku nañ ko ca isin benn tëli ndax daf leen tudd rek ñu tëkku ko ku leen tudd ñu tëkku la waaye man ragaluma dee te sama dee jot na sax bu ma leen tuddee ñu rey ma benn yoon waaye Aziz dañ leen di tudd 100% dañ leen di tudd 100% xam naa ci ñu bari nag xam naa ci ñu bari
dama ko fenn kat. kon wax leen yàlla na fi yàgg. yàlla nañ ko yàlla boole defal ku leen tudd ñu wutal la pexe. te nag kër sëriñ si yëpp a ngi à l'écoute. kër sëriñ si yëpp a ngi à l'écoute. benn waay ñëw ni ma sa sëriñ bi fii la ma fekk ci jàkka ji ni ma sëriñ bi mooy tulli joxe sa téléphone wala ngay déglu yenn heure yi ñu ngi lay siiwul bu baax a baax te ci ñoom la bokk moo ñëw wax ma ko cofeel gu ma am ci yow nag moo tax ma wax la ko. dégg nga ñoom la bokk moom. waaye cofeel gu mu am ci man moo tax mu ñëw wax ma ko. gëm naa ko ndax am nay message yu ma jot bi soxna si noppaloo. te ñooñu musuma toog ñoom musuma leen jox sama numéro téléphone fu ñu ko jëlee. adduna yàqu na. billaahi adduna yàqu na. yàlla ñu yàlla jàppale nag. wàllu développement itam ci wàllu mbay jullit yi nañu bay. jullit bu bëgg dund lu mu xam na bay. dund lu mu xam na bay. lu ñu bon bon dellu si ci biir. fenn fu nekk nga am fa tool sax def fa dugub jooy lekk baax na trop waaye di dem rek ci ay pexe wóorul di bay di dunde moo gën fuuf fexe ba am loo bay dunde ko yóbbu ko sa kër moo gën fuuf yenn mbay yi ak yenn domaine yi waaye di dem rek wóorul xoolal seen maam Cheikh El Hadji Malick bu demee ba ni bu ñu bàcc gerte ndax benn ngooñ bañ cee tàbbi muy yokk poids benn bantu ngooñ tàbbi ci mu yokk poids nañ ko witt dañ ko daan witt soog koy jaay bañ ñu bàcc ko ngir benn bantu ngooñ tàbbi ci di yokk poids muy lekk loo xam ne ni du moom moo ko moom man fu ma jëlee soow rek naan te lii sama bëy yi léeg-léeg ñu rëcc dugg kër ceeb mu lekk yàpp wala ñu lekk ceeb ba te ceeb du ci wala kër Bintu Fall ñu dàq gu mu génn rek duñu ma wax dara man it ma ñëw rek ñu rayal ma bëy ma lekk te Seydi Hadj Malick bàyyi woon na yàpp ndax càmm bëy dafa wóoratul càmm nag it wóoratul mu bàyyi yàpp bàyyi soow ndax xamul ndax danañu ruuram déet fii la jógee di dem Njaasaan jamonoy nawet booba gerte gi samp na ba commencé di tóotóor mu war fas yu xëccoog moom laab yi sëgg dagg benn catu ngooñ mu wàcc ngooñ mi ni mu wàcc fas yu ni mënatu ko war mu wàcc fas yu ni mënatu la war fas yi moom Maodo ngir cat googu mu dagg catu gerte ga la dagg seex mu far taxaw moom fas yi mu waroon mu far taxaw téye fas yi di laaj ko moom tool bi benn waay romb ko mu ne ko waaw góor gi mu ne ko sama fas de moo dagg catu ngooñ bii moo doon laaj ku moom tool mu ne ko ak kii de góor gi du dara demal mu ne ko du dara ci yow waaye misqaala daratin la yàlla wax ne sax nañu maama ba tey dañu naan yow nee ma yow man kay si Tiwaawan kañ moom mango gu fi neexoon mu naan laa ko wax boobu soxna su nekk mag si nekkoon fii daan dox te tànk bi di mère Marema Diaga ak kër Baye Njànku Sekk gi ak kër mère Maymuna ak kër Alaaji Mbuub Corogay ak fii tabarak ñooy mère Corogay dama ko fekk buntu jàkk ja mu toog ndeysaan yàggul dara mu noppalu ma yow ni ko soxna si mu ni ma naam ma ni ko dama bëgg nga baal ma xaq mu ni ma yow a kan ci xale yi ma ni ko man la Serigne Mbaye si mu ni ma bi nekkoon kër Sëñ Lamine Kébé mu ni ma yow di war nga maa baalu ma nekkoon fekk sama benn morom nag ndeysaan fàttu na moom itam nee na moom du xalab waaye lu wadd mu far ma ni ko waaye ci biir toolu jàmm nee na xalab mooy sàcc waaye li far nga wadd boo ko farul mu yàqu bu ko defee nag yooyu yëpp nit ki daf ko war a développé nit diglay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te it ñu dëkk Tiwaawan war nañu sant ko Cheikh li ko bëgg yàlla na ko yàlla defal